Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Waxtaanu tànneef ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu ak te di leen baal di ñaan suñ boroom yàlla nañ yàlla boole jéggal di wax rek koor gi ñu nekk yàlla na yàlla nangul ñu nangul mboolam jullit di wax rek ñoo ngi def niñ ko defee woon daaw jamono bii ñu toll waroon naa fekk kenn ku nekk ñu gàddu saakub suukar indil la fa nga nekk ne la lii mooy sa suukaru koor waaye nag comme yàlla dogalul loolu kenn ku nekk dañ lay fekk fa nga nekk rek ni la asalaamaaleykum jox la sa suukaru koor di ziyaara ñëpp di ñaan comme niñ koy baaxoo di def yàlla na yàlla teggi mbas meeg jàmm ba kenn ku nekk mën a gën a delluwaat ci ay yëngoom na mu ko bëggee yàlla def naataange xéwal ak sutura ci barka Mustafa sallallahu alayhi wa sallam di wax ni ñëwaat ngeen beneen émission suukaru koor ànd kook seen mbokk Balla Badiane di wax rek ñi ñëwaat nañu comme ñu ko baaxoo di def ci weeru koor wu nekk ci àllarba ju nekk ak ci àjjuma ju nekk ñu daan ko def 21h30 nag waaye ren day jàmm ay coppiku te mooy dañ ko yóbbu 23h30 ba dañ ko yóbbu 22h30 ngeen baal ñu ba 23h incha allahu taala tey dañuy indi ci axkaamu salaat bi la ñuy def beneen émission bi ñu indi ci yeneen mawduwaat yoo xam ne mënees na cee jariñoo waaye ñaari émission yi buñ defee axkaamu salaat ba ci ñëwaat ñu def beneen noonu lañ ko fas yéene doxale bi passé nag ubbi woon nañ wala continué woon nañ benn bunt boo xam ne ubbi woon nañ ko ci jamono yële mooy buntu ki nga xam ne daa juum ci julli lan la ko war a defaree ak it lan mooy li nga xamante si nii bu wàññee moom lay def wala bu yokkee moom lay def yooyu yëpp am na ci ay bunt yu ñu ci jotoon na indi ngir ni bunt yi moom yaatu na ca lool ci domaine boobu mënuñu maanaam indi lépp du yomb waaye nag da nga cay indi ay yenn yoo xam ni xel set na kenn ci ñun daat cee jariñu fi ñuy tàmbalee tey mooy ku yàlla dogaloon ngay julli nga bëgg a junj dara junjee ko ci sa loxo wala ci sa bopp loola dara nekku ci par exemple nga am ku ñëw ci kër gi di laaj kenn bi muy laaj kenn yow kàbbar nga bay julli mais nga mel ni lu wiccax sa loxo mu xam ni kooku nekku fi loola fala shay an lay waaye na bañ a ànd ak yëngatu bu bari bañ a ànd ak ay kàddu wala itam nga def ko benn signe maanaam mooy nga yëngal sa bopp wala yu mel noonu ngir mu xam ni ki muy laajte newu fi bu boobaa loola dara nekku ci kon loolu lu mat a ràññee la tamit ndeke noonu itam ki nga xam ni daf doon julli daa di jàng fatiha ñaari yoon loolu mën naa dal nit ginnaaw bi nga taxawee jàng fatiha ba mu jeex nga war caatek saar nga jaawalewaat jàngat fatiha kon jàng nga ko ñaari yoon su fekkee da ngaa juum bu boobaa da ngay sujjoot ba'da salaam ndax da ngaa yokk waaye su fekkente si nii nag yaa ko tey def ko nag bu boobaa julli ga day yàqu kon ki nga xam ni da doon julli jàng fatiha ñaari yoon te juum bu boobaa julli ga dafay sujjoot la ñuy tuddee ba'da salaam te mooy waxoon nañu day taaya ba war a sëlmal wala ba sëlmal ba noppi daa di sujjoot ñaari sujjoot taaya waat doog a sëlmal waaye su fekkente si nii nag moo ko tey bu boobaa julli ga day yàqu waaw ba tey nekke noonu ku doon julli daa di fàttaliku ab saar gannaaw ba mu sëggee ba mu jàppee ay ba sëgg mu fàttaliku ni man mii kat sànq fatiha rek laa jàng jotuma jàng saar ba ca topp kooka bu mu delluwaat naan damay jàngi saar ba ndax na xam ni comme ne ma la ko waxee woon ci bind yee weesu mooy na xam ni ñaari sunna la bàyyi te boo bàyyee ñaari sunna toujours da ngaa wàññi na nga xam ni kon wàññi la ñu waxoon kon xabla salaam nga war a sujjóot kon na continuer
so noppee daal di sujjoot qabla salaam te mooy balaa moo sëlmal mu def ñaari sujjoot taayawaat daal di sëlmal. ndeke noonu yi tamit ku fàttaliku njàngum suuf wala njàngum kaw balaa moo sëgg, par exemple nga doon julli timis war a wax ci kaw ci ñaar rakkay njëkk yi nga wax ko ci suuf, bi nga demee laata ngaa sëgg sa xel dem ni man dama ko waroon a wax ci kaw de, bu boobaa nee na bamtul wax ca kaw ga. su fekkee ca saar ba rek la nga baamtu ko te bu boobaa doo sujjoot. waaw waaye su fekkee ca fatiha bala nag da nga koy baamtu, waaye boo paree da ngay sujjoot ba'da salaam. waaw da ngay sujjoot ba'da salaam. par exemple foo xamante si nii da ngaa waroon a wax ci suuf nga wax ko ca kaw, kon da ngaa yokk ci fatiha bi, waaye bu dee ci saar bi rek la avant ngaa sëgg nga fàttaliku ko, bu boobaa doo sujjoot. waaye bu dee ci fatiha bi la avant ngaa sëgg nga fàttaliku ko, boobaa da ngay sujjoot. su fekkee da nga kaa wàññi da ngay sujjoot qabla salaam, su fekkee da nga kaa yokk da ngay sujjoot ba'da salaam. waaye loolu nag mu ngi amee ci jamono bi nga xamante si ni fàttaliku nga ko te sëggoo. waaye su fekkee jot ngaa sëgg moom sajada da ngay sujjoot qabla salaam. su fekkee da ngaa wax ci kaw foo waroon a waxee ci suuf, da ngay sujjoot ba'da salaam qabla salaam. su fekkee da ngaa waroon a wax ci suuf, bu fekkee da ngaa waroon a wax ci kaw boog nga wax ko ci suuf. kon ki nga xamante si nii moom sëgg na ba noppi doo ko fàttaliku ni man mii kat damaa waroon a wax ci suuf ma wax ko ci kaw, kon daa yokk ba'da salaam lay sujjoot. su fekkente si ni daa waroon a wax ci kaw mu wax ko ci suuf, boobaa qabla salaam lay sujjoot. loolu nag moo xam ca fatiha bala moo xam ca saar bala, su fekkee jot ngaa sëgg ba noppi. waaye li ma la waxoon sànq ni la bu dee ci saar bi doo ko sujjootal mooy su fekkee ba nga koy fàttaliku sëggagoo. loolu lu mat a bàyyi xel la. ndeke noonu képp koo xam ne reetaan nga ci sa julli ga moom yàqu na, moo xam dangaa juum moo xam yaa ko tey, ndax nee na kenn du ree ci julli kudul koo xam ni daa dof, koo xam ni day fo ci julli. ndax nee na ab jullit moom saa su jugee ni damay julli, xolam ak xalaatam ak xelam yépp daf ko war a def ci jaamu yàlla, daa di bàyyi àdduna ak la ca ginnaawam yépp, daa di teewal ab xolam jëme ko ci suñu borom subhanahu wa taala. kon képp koo xam ne yaa ngi julli di reetaan, moo xam yaa ko tey wala teyu ko, sa julli moom yàqu na. waaye nag su fekkente si nii ay jooy la yoo xam ne jooy ragal yàlla la, nga koy def ci biir julli gi nag moom bu boobaa, wala muñ yoo xamante si nii da ngay yéemu ci li nga xamante si nii moom la ñuy wax, la ñuy tareeg yu mel noonu, nee na bu boobaa fala shay alayhi, dara nekku ci. ndeke noonu tamit nee na képp koo xamante si nii déglu nga koy wax dara ci ak julli tuuti, bu boobaa dara nekku ca tamit. par exemple ngay julli dégg benn waxtaan, nga xaw caa sàcc tuuti ci déglu ci tuuti rek, nee na boobaa fala shay alayhi, dara nekku ca. ndeke noonu yi tamit nee na képp koo xam ni jug nga ci ñaari rakka yi avant ngaa toog, maanaam nga julli ñaari rakka yi waroon a toog taaye nga fàtte ko, nee na su fekkee fàttaliku nga ko avant ngay tàqalikook suuf si sa ñaari loxo ak sa ñaari oom, nee na avant mooy tàqalikook suuf si sa ñaari loxo ak sa ñaari oom rek, boo ko fàttalikoo rek ni damaa war a toog, nee na mën ngaa daal di continuer daal di toog, te boobaa dara nekku ci. waaye nag nee na soo fat maanaam say loxo ak say oom su jugee suuf sa rek ba tàqalikook moom, nee na boobaa continuer bul dellu, te boo pare nga sujjoot li ñu tuddee xabla salaam. waaw nee na boobaa nga sujjoot li ñu tuddee xabla salaam. neke noonu yi tamit nee na képp koo xamante si nii ëf nga ci julli te daal di juum, bu boobaa da ngay sujjoot li ñu tuddee ba'da salaam, ndax da ngaa yokk. waaye su fekkee yaa ko tey nag moom julli ga day yàqu. képp koo xam ni tamit nee na tisoo li nga ci julli, boo ne
nee na jërul kenn naa la jërul nga naa alhamdulillah waaye jërul kenn it naa la yarhamukallah. xam nga nit ki su ticheli dafa wax alhamdulillah, ki ko dégg ni ko yarhamukallah mu ni yaxfirullahu lana wa lakum wala yaxfirullahu lana wa yusliha baalakum, yooyu yëpp dañ koy wax. bu boobaa nee na soo ticheli julli jërul nga wax alhamdulillah, keneen nit jërul mu naa yarhamukallah. waaye nag su fekkente ci ni yow ticheli nga ne alhamdulillah ci julli, nee na fala shay alayhi, dara nekku ci. nee na tamit képp koo xam ne yaa ngi obbuli ci julli, nee na nga tëj sa gémmiñ, te it na nga fexe ba bul obbuli fudul fi ci sa yére, ngir lan bañ benn xaraf génn. ndax dañuy wax ni nit ki saa su génnee ci gémmiñam xaraf bu ñu mën a bind rek, bu boobaa yokk na ci julli gi, te bu boobaa day war a sujjóot li ñu tuddee sujjóotu baada salaam, ndax dafa yokk. kon xam naa niñ ko waxee lu jiw a jeexul jógu fa rek, waxtu waa ngi xonc jëm ci jeex, ñu tënkandi foofu rek buntu fàttali biñ doon amal ci axkaamu salaat tey, mu tudd ci koor gi suukaru koor, ngeen ci doon rek seen mbokk Balla Badiane. kon bu ko defee incha allahu taala ajjuma ak jàmm dañuy indi suukaru koor ci beneen mawdoo boo xam ne du bokk ak axkaamu salaat, su yàlla dogalaatee ñu dundaat ba àllarba ak jàmm ñu indaat axkaamu salaat. kon noonu lañ ko fas yéene di doxalee, di ñaan suñu borom yàlla ñaal defal dégg ak topp. in uridu ila al islah mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.